asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit ñi, mbokki Sénégal, mu mel ni jëmm ji ngeen di dégg muy wax di Ndiaga Seck, Bah Diakhaté xamal nañu bu yàgg ne góor jigéen la. loolu nag ñu ngi ko jëlee ci Bah Diakhaté ndax wax na ne am na preuve yu leer ci ne mës na jotee président Ousmane Sonko ci wàllu sëy ba mu jëlu ci ay problème ba dem hôpital di faju. mu ne bu fekkee loolu Ousmane Sonko weddi na ko woo ci yoon ndax am na ay preuve. boobu ba léegi dégguñu Ousmane Sonko yéy ci wala mu yàbbi ci. kon bu fekkee ne moom Ndiaga Seck mii dafa taxaw ne dafay défendre Ousmane Sonko ci li xewoon fële ca université, ci tubaab boobu jóge France ñëw mu invité ko fi, ñu dem ca barab bu màgg ba li nga xam ne fa la ñuy tàggate ëllëg ñiy yor Sénégal, ñu fay waxtaane mbiru góor jigéen, lu masta am président bu ne jaar na fi. waaye lii de bi Pastef yore nguur gi tabaarakallaahu lan ko fi gis. lii nag du mbiru parti, du mbiru Macky Sall ak Ousmane Sonko, mbiru réew mi la ak diine ji. mën nga bokk Pastef sax lii du la neex nga wax ci te du la tee nekk patriote. bokk ci Pastef nanga ca bokke woon, waaye nga xam ni lii jaaduwul. mu mel ni kii di Ndiaga Seck tuuma bu rëy bi topp ko, kon matul seede ci Ousmane Sonko bay wax ci moom ak mbaaxam wala leneen. déedéet, wax ma sa xarit ma wax la yaay kan. moom matul seede ci Ousmane Sonko. na dem dindi ci tuuma jooju nga xam ne teg nañ ko ci daram. dem leen ci situ Bah Diakhaté baatu dëgg, daa ngeen fa am renseignement yu leer ci lii ma leen wax, ci jëmm ji di wax ci ne góor jigéen bu mag la, bokk ci lobby góor jigéen ñi te di leen défendre. Sénégal nag tubaab yi mënuñu ko yàq, ñun dong ñoo ko mën a yàq. kon góor jigéen ñi duñu ay tubaab yu weex jóge Europe ñëw, déedéet. mën nañoo nekk nag ñi ko bëgg a saxal ci réew mi, waaye ñu jaare ko ci doomi réew mi. kon nag góor jigéen ñi nga xam ne tey ñoo yenu combat bi, yenu xeex bi, nekk ay missionnaire góor jigéen ñi pour góor jigéen sax fii ci Sénégal, ay nit ñu ñuul lañu comme ñun, di làkk wolof comme ñun, di ay sénégalais comme ñun, di lekk ceebu jën comme ñun. kon nag ñu bàyyi suñu bopp xel, xam ne suñu ndaw ñi ci seen bopp ñoo am problème, ndax ay xale lañu. li nu bëgg mooy yàq seen xel, banaliser ak góor jigéen ba ñu jàpp ne lu normal la. tabaarakallaahu su ko defee ngeen xamee ko noonu, xam ne amuñu lu dul suñuy ndaw. ñoom la diine ji yaakaar, ñoom la réew mi yaakaar. mbir mi du mbiru Macky Sall ak Sonko, du mbiru APR ak Pastef, déedéet. mbir mi mbiru diine la, suñu digganteeg yàlla. te kat jabaru yonent yàlla Lóot ja gëmoon na yàlla, gëm jëkkëram, wante jàppale góor jigéen ña moo tax bi yàlla dee wàccee mbugal ma, mu bokk ca mbugal ma daal di alku na góor jigéen ña alko. loolu nag yàlla nañ ci yàlla musal. moo tax rek ñuy yëkkati suñu kàddu di wax, di mettitlu, di tiislu, di naqarlu lii nga xamante ni xew na fi. ñu bàyyi leen ngeen déglu kii nga xamante ni ci góor jigéen ñi la bokk, ba pare naan day défendre góor jigéen ñi, di défendre Ousmane Sonko. ñu bàyyi leen ngeen déglu ko. Ousmane de man je peux dire, parce que loolu bon sama ñàkk fayda wala sama tuuti waay, man Ousmane Sonko, man Ndiaga Seck moo ma gën. tey xam naa bu dëggee wax bi sax dina ko jaaxal ndax musuma ko wax. man moo ma gën. Ousmane gor la, Ousmane am na diine, Ousmane am na yërmande.
gis ngeen kii di wax nii moom mu ne jullit la moom mu ne day dindi waxu yàlla nee na góor jigéen bu ko kenn ànd ak moom bu ko kenn jox loxo yow Ndiaga Seck gars yi ñu ngi lay xoolee benn bët nga génn dinaan nii ñu ne pour ñu ne la jàkk léegi nee nañ la jàkk nañ xeex bi lu mu jar xam xoolal dinañ xool ndax góor jigéen ñi ñoo ëpp musulman yi Sénégal yow boo yow ci sa bopp yow nga pare xeex ak musulman Sénégal yëpp gannaaw yow Ndiaga Seck Ndiaga Seck mu ngi dëkk Patte d'Oie la dëkk ginnaaw Patte d'Oie foofu la dëkk xoolal bu leen ko may dara léegi Sénégal góor jigéen bu ngeen gis nokku leen ko góor jigéen bu ngeen gis xoolal bu ngeen gisee góor jigéen nokku ko gisaat benn góor jigéen nokku ko léegi ñu delloo seen valise koñ bu ngeen gis góor jigéen rek nokku leen ko nokku ñu métti si ngay comprendre yow nga ne da ngay xeex ak waa Sénégal xeex bu nekk jaral la Ndiaga Seck nga xeex ak jullit Sénégal yow di nga xam tu vas voir yow yaay dëggal xeex na xeex waaw léegi kon aca xeexalal góor jigéen yi na nga génn nga défendre góor jigéen nga xool on va voir fii buñ la doon xoolee benn bët léegi nee nañ la jàkk lañ lay def jàkk di la xool on va voir